wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taaxan yéene kaay xëy ndoo tàmbale ko Walf Quotidien dikkaat na naka ca giita ngaas naka bi nga xamante ni ci moo am ci diggante Sénégal ak Gambie lëkkale gi naka ngir war a gaay war a jàll dem foofee ca Ziguinchor mbir ma naka tàggate mbene yéene kaay bi ne le sud du pays asphyxié yéene kaay bi ne dañ koo xoj dëggantaan nag ndax boobu ak léegi naka oto yaa nga farang bëgg a dugg mu tëleen fii loolee tax nag yéene kaay ne loolee buñ ci gaawul jël ay matuwaay naka mun na indi beneen joote bi am kay moo nga ca Air Sénégal jafe-jafe dëgg nag lay dund ci jamono ji ubbil yéenekaay bi di enquête neen le pire éviter de juste ndax am na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni si muñ ko gaawutoon na indi ni de dina indi ay problème de ndax am na ñeenti avion yoo xamante ni si boo muy tuul naroon nañoo sampi si suuf si naka ndax ab bailleur yoo xamante ni si la ñuy laaj toll na ci 100 milliards yoo xamante ni warees nañ koo joxe Air Sénégal nag ci jamono ji perfusion dëgg lay dund nag ab responsable du secteur nee nag la ñu war a def moo ñu ubbi lu gën a gaaw nag ab compagnie low cost Sénégal nag express ngir rek vol intérieur su ko defee nag jafe-jafe yi mun a wàññeeku bu baax a baax ci Air Sénégal le quotidien yéene kaay ni coowal suuf soosee nag am na keneen koo xamante ni si yoon woolu nañ ko moo di waajur bu jigéen bu Marième Faye Sall moom fi nekk première dame convoqué nañ ko gendarmerie nationale yéene kaay bi ne nag dinañ ko déglu ak doom boobu di Adama Faye ci jafe-jafe suuf si nga xamante ni yooyu boobu ak léegi nag ñoo ngi langaamu seen kaw yéene kaay bi ne plainte annoncée contre Madiambal Diagne Sonko nag relancé na gatsa-gatsam yéene kaay bi ne Yoro Dia moom nag jàppale na patron de presse du groupe Avenir Communication di Madiambal Diagne nee na mbir ma naka tàng na seen diggante de ndax plainte contre plainte lay doon ndax boobu ak léegi fi ñu toll ñoom ñaar ñoo ngi dagg sante journée sans presse ni ki ëllëg ak jàmm jàkkaarloo ak pouvoir bi ak na mu taxawee li nga te moom ak taskatu xibaar yi yéenekaay bi ne journaliste yi ni ki ëllëg nag seenu micro seenu xalima ak seenu caméra lépp nag daanu ko rënk ngir rek fexe rek ba ñaawlu ak naqarlu blocage bi nga xamante ni moo ñeel wàllum compte bancaire jékki saay rek dagg li nga xamante ni si moo di contrat publicité ak li nga xamante ni si moo di paiement yi yéenekaay bi ne fi ñu toll taskatu xibaar yi nag dañoo taxaw naka jàkkaarloo dëgg naka nguur gi fi ne ndax jafe-jafe dong la leen di indil ca nguur googooy nekk ci wàllum cotisation ak appel à candidature ak nomination Pastef nag fi mu toll nii moo ngi jàkkaarloo ak propre de moom de ubbil yéenekaay bi Abbas Fall nee na mu ngi rëccu bu baax a baax ay nit ñoo xamante ni si dañoo lànk ne duñu cotiser ndax fa ñu ko teg moo di nag Pastef fi mu toll nii ñu ngi ci nguur gi Ngagne Demba Touré nee nañ bàyyi di wax nag ay appel à candidature la ñu war a def rek moo di jël militant wu Pastef nag mettre leen au cœur de l'appareil ci état bi te loolu moom dañ ko war a assumer public yéenekaay ne fi mu toll nii patriotisme à la grogne yéenekaay bi ne fi mu toll lañ doon wax daanaka mbir mi tegewutul foofu ndax am na si ay nomination yu bëri yoo xamante ni si tax na boog ñu nekk si biir Pastef maire ba futt boobee jamono ka docteur Cheikh Diémé ñu tekku ndombal tànkam moom nag ni ki ëllëg ak jàmm dina janoog taskatu xibaar dina wax lu bëri nag ci li nga xamante ni moo ñeel ndax xam boobee ñu dal dee def ci lu gaaw lool Vox Populi ne lu munti doon naka présence du président de la République ci ministère de la justice yéenekaay bi ne conseil supérieur de la magistrature ak ouverture de personnalité extérieure am na ci loo xamante ni si baal nañ ko chef de l'état waaye nag garde des sceaux bi wax na naka fintoon yi ñesa des moom dañ leen ko lankal ubbil yéenekaay bi source a nag ne UMS boobee nag moo ngay ñaawlu ko naqarlu li ñu jàppee nag ab purge la affectation Maham Diallo Mamadou Seck Abdou Karim Diop foofee ca Tambacounda jàpp ne ab purge dëgg la ñoom nag waa UMS ñu ngi koy ñaawlu yor yéenekaay jikaat naka ci gestion nébuleuse ak calamiteuse bu Pape Modou Fall foofee ca direction de l'emploi yéenekaay bi ne nag dañ koo transformé en recasement de sa clientèle politique maanaam nag képp ko xamante ne ànd nag ak moom Pape Modou Fall naka jël na ses militants ñuux leen foofee ca direction de l'emploi ndaxte am na ay 800 recrues yoo xamante ni jot na koo def ñoo xamante ni ay militants ñu recruter leen te amul leen loo xamante ni si ñu ngi koy liggéey convention état employeur ab gouffre financier dëgg la ko yéenekaay bi tuddee yéenekaay bi ne Pape Modou Fall ni ki 7 juillet 2022 moo xam ne Ousmane Sonko ab anti-républicain la bu dangereux boo xamante ni si jàmm ak cohésion sociale amul leen loo xamante ni si yitteel na ko ci mbir mangook ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg